لا إله إلا أنا وبامبلور جايو لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله جرجف لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله أنت مالك الجبار لا إله إلا الله لا إله إلا الله أي الله فعل لما يريد لا إله إلا الله لا إله إلا الله ووالد وما ولدا لا إله إلا الله يا لا لا سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ليسان لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله يا لا لا إله إلا الله لا إله إلا الله أنت مالك الجبار لا إله إلا الله يا لا إله إلا الله واو لا إله إلا الله ووالد وما ولدا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله loxo ca kaw yaay borom doole yàlla yaay borom doole yàlla yaay borom doole yàlla borom doole jeey anta malikul jabar la ilaha illa Allah la ilaha illallah waaw la ilaha illallah borom yërmande ji yàlla borom yërmande ji yàlla borom yërmande ji yàlla borom yërmande ji ya rahman ya rahim waaw la ilaha illa Allah yàlla la ilaha illallah waaw yaay borom nguur yàlla yaay borom nguur yàlla yaay borom nguur yàlla yaay borom nguur yeey anta malikul muluk la ilaha illa Allah yàlla la ilaha illallah waaw la ilaha illallah anta jalal wal kamal la ilaha illa Allah la ilaha illallah la ilaha illallah subhana zil mulki wal malakut góor ak jigéen mag ak ndaw soxna Njooro jërëjëf soxna Coro Fal Seck jërëjëf soxna Fatou Gueye la marraine ku bëgg yàlla booru jàmm ñi defal nii maa ngi nuyu Zeyna Sow sunu soxna loo am ak Abdul Qadir yàlla na barkeel ci daraja yonent subhana zil izzati wal jabarut سبحان قيون الذي لا يموت أي الله سبوخ يا الله قدوس رب الملائكة والروح أستو جرجف رحمة الله جرجف باجين كورا
ana ñi bëgg yàlla buuru jaam ñi def leen nii ñu màggal yàlla ana ñi bëgg yàlla sunu borom ana ñi bëgg yàlla ñu àndandoo namoon naa leen na tant bi riir ana ñi bëgg yàlla yéen ñëpp ñu bàkk sunu borom la ilaha illallah la ilaha illallah waawa la ilaha illallah walan sar jaayu leen waawa ana soppey borom jaam la ilaha illallah wa falen jaayu leen waawa ana soppey borom jaam la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah waawa la ilaha illallah loxo ca kaw dundu ta doode waawa yàlla rek moo ko jago ya seda la ilaha illallah la ilaha illallah waawa la ilaha illallah doge men su doone la loolu yàlla moo ko jago yàlla jalla jalaalo la ilaha illallah waaw ku bëgg yàlla defal ni la ilaha illallah waaw loxo ca kaw yàlla amul yaay pour yàlla amul baay jurul kenn juru ko ibu la ilaha illallah wa fali la ilaha illallah jërëjëf Kunta Sidi jërëjëf la ilaha illallah la ilaha illallah waaw ku fi bëgg yàlla defal ni la ilaha illallah waaw la ilaha illallah la ilaha illallah ku bëgg sa borom defal ni la ilaha illallah loxo ca kaw yàlla amul yaay pour yàlla amul baay jurul kenn juru ko la ilaha illallah waaw la ilaha illallah la ilaha illallah waaw faalun lima yurid yàlla yaay boor la ilaha illallah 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 rabbul izzati wal jabarut loxo jogo wal ansar ana ñi bëgg yàlla yéen ku ci nangu ni yàlla moo la moom jógal taxaw ni ma man la jógal taxaw ni ma man la tudd leen turu yàlla war leen Allah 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 war leen Allah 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 waay ismu zaat turu yàlla piira ngoog nunu koy binde alif lam lam ha alif lam lam Allahu nuru samawati wal ardi bur yàlla jalla jalalo wa azza kamalo kenn du gis kemam waaw kooku mooy borom cadeau bi at mu jot bu oto bi gaaree rek mu jox ma cadeau bu rëy yal na yàlla sàmm dolli sa sutura ndeysaan
yàlla na nga ko def déwén yu bari soxna Umu mi ngi ànd ak maire Ka moo jiite daayira kër Cheikh na Cheikh Sadbu waaye mi ngi ànd ak soxna Awa Lay yàlla na yàlla fay leen waa Bambilor yëpp fa tabarakallah maa ngi leen di ziar suma mag Ablaye Sow moo suma bàjjen Awa Diop jërëjëf waaw waaw Ndari Mati Aja Maymuna Rasul soxna Umu bintu Cheikh Boubé Kaay waaw leen góor jërëjëf soxna Ndey Gueye كتمنا ترحل نجوب صلوا على ني انا جيبك رسول الله كل ما زمع كن دومم على دونو لا يا ما كجو يا كل من سمع ما شمم كلا ولا قلب لكن لما كتمنا ترحل نجوب صلوا على ادف لين ني ما رسول الله ني كل ما سمع امولو على المصطفى يا كل ما وايدف لين مالي ما شمما صدنا كلا ولا الخلب لكن لما كتمنا ترحل نجوب صلوا على المصطفى يا كل ما سمع والله على المصطفى يا كل ما سيدة دو شام دو خلب مع شمما صدنا كلا ولا قلب لكن لما كتمنا ترحل نجوب لا صلوا على المصطفى يا كل صلوا على المصطفى يا كل فتح مكة أم القرى لست أنسى استخر بني ودمو منها
فرخي في قجرها سبب صلوا على المصطفى ايه دف لين ني انا ني bëgg yonent bi xana soppé rasulullah dañ fé newul على المصطفى يا كل من ملخرا لست انسى استخربني ودموع من فرخي في قجرها سبب صلوا على المصطفى يا كل أجا ميمونة رسول جرجف جرجف سونا خريجة سما ياي جرجف أجا مي كل من زميع أم القرى لست أنسى استخربني ودموع من فرقي في قجرها سبب أيوة صلوا على المصطفى يا كل ما سمع صلوا على المصطفى يا كل ما سيدا يا ما كوجو منت علي بوصل كالخيار مداي يقذني كلما استحسرته تراب صلوا على المصطفى يا كل ما سمع صلوا على المصطفى يا كل ما تيما ويلكم ما الأمر إلا ويقات ذهبنا بها صفر سواها وهن الخالص ذهب صلوا على المصطفى يا كل ما سمع bii rek doy na ci Makka ci ngëneel yi mu am bu dul woon rek dara nga xool liñ fa yónni yonent bi law lam yakun غير بقص المصطفى سبب لمجدها لكفى ذلك سبب صلوا على المصطفى واي ما نجي لك انا نجيبك رسول الله انا نجيبك يا رتبي والله على المصطفى يا كل مو gëna tedd ci suuf si فاقت جميع بلاد الله تكرمة به وفاقت به سكانها العرب صلوا على المصطفى وما لكم سيدة حفصة أجا ميمونة رسول وكر ينتبي على المصطفى يا كل من سمع فاقد جميع بلاد الله تكرمة به وفاقت به سكانها العرب صلوا على المصطفى كل واو والله على المصطفى يا كل ما سصبب شمس الهدى كل نور منه مقتبس لكنه للمآل كلها خطب والله المصطفى يا كل ما سمع صلوا على المصطفى يا كل ما سمع أيوة بنفسه مصطفى بنفسه فاق في فضل الورى وله فضل فاق في فضل الورى وله بنفسه فاق في فضل الورى وله في أصله نسب ما مثله نسب صلوا على المصطفى يا كل من سمع
صلوا على المصطفى يا كل ما يا سيدا ما جرى يوما زمان فاستجرت به إلى أتى النصر وانزاقت به الكرب صلوا على مصطفى يا كل ما سمع صلوا على المصطفى يا كل ما يا سيدا لا ترجو خلقا سواه لندى أبدا فإن هذا المرجي ينتهي طلبوا جوجلين تاكاو يا كل ما سمع صلوا على المصطفى يا كل ما سيدا حفصة لو لم يكن غير بغض المصطفى سبب لمجيها لك فذلك السبب صلوا على المصطفى يا كل ما سمع والله على المصطفى يا كل ما يا سيدا مولم ترانغي أخي ولياك يا سنو وسيلته حقا عند الرحمن صلوا على المصطفى يا كل ما سمع صلوا على المصطفى يا كل ما أيوة بنفسه فاق في فضل الورى ولو أصلي نسب ما مثله نسب صلوا على المصطفى يا يا كل ما سمع صلوا على المصطفى يا كل ما أم القرى لست أنسى إذ تقربني واو. ودم من فرغي في قدرها سبب صلوا على المصطفى يا كل ما سمع لولو دقلا على المصطفى يا كل ما وتنجد أنا صبيونين لغو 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 ku sopp Seydina Muhammad defal ni sa loxo baayu Faatu Bintu yaa tax ñu am tax nu xam tax nu man way jërëjëf Soy
jërëjëf Seyda jërëjëf seen yaay moom la ñu jox Serigne Moustapha umu bintu Cheikh bu Bekaay doomi jaan du jur jalaar yow gella waar nga gu fàkke ko ci garmi yu rëy lambongor ak jom donay jàmbaar yu kéemaan umooy bàjjenu lalla umooy bàjjenu lalla umooy bàjjenu lalla umooy bàjjenu lalla Fatou gi Moustapha Abdou Khadir bu defee lii wàcc na papa Abdou ko jur aw Cheikh bu Bekaay Cheikh bu Bekaay borom xaas sabay dala jël tuddee la baayam ñu lay ay waay dakantale ci moom ca Cheikh bu Bekaay ku nuru sa baay nuru sa maam wàcc nga yàquloon doonay maam yow Cheikh bu Bekaay sabay dala jël tuddee la maam ñu lay dakantale ci moom yow Cheikh bu Bekaay nga teel a jàng teel a xamit xam gu wér te teel a tarbiyo yow Cheikh bu Bekaay Njaasaan Kumba Mbilor ma jokkañ seen sëriñ ki tax ñu ràññee leen mooy Cheikh bu Bekaay daayira Lansar ma jokkañ seen sëriñ daayira Lansar ma jokkañ seen sëriñ ki tax ñu ràññee leen mooy Cheikh bu Bekaay ana soppe Cheikh bu Bekaay góor ak jigéen mag ak ndaw ku sopp góor gi ma janool jógal taxaw ca kaw ñu màggal ko Cheikh bu Bekaay borom xaas Cheikh bu Bekaay borom daayira Lansar ma jóg way seen sëriñ ki tax ñu ràññee leen mooy Cheikh bu ki tax ñu ràññee leen ki tax ñu ràññee leen jërëjëf Pape Lassana cey Pape Lassana xanaa laajo Alaaji Samba Diop xanaa laajo Alaaji Samba Diop xanaa laajo Cheikh Mamadou Diop waa Lansar jóg leen Cheikh Dame Ndiour waa Lansar jóg leen Cheikh Papa Gueye waa Lansar jóg leen Cheikh Ibou Fall jërëjëf Alaaji waa Lansar jóg leen Cheikh Ibou Fall waa Lansar jóg leen Cheikh Moussa Dioum ana ñi bëgg Cheikh Mamadou Diop njiitu daayira Lansar waa Lansar jóg leen Cheikh Midi Seck Cheikh bu Bekaay defar na leen sëñ Abdou ko booleeg ñoom Cheikh Moussa Diagne Cheikh Malick Diagne Cheikh Moussa Diagne Cheikh Malick Diagne Baye Tambulasi moom la tuddee Cheikh Moussa Diagne fita su leen mbageen sar xolle Baye Tambulasi moom la tuddee Cheikh Moussa Diagne Cheikh bu Bekaay ñi mu defar bari na laajal soxna Mbeen yaayu Moussa Diagne daayira Lansar daayira bu ami maam xoolal daayira bu ami maam dellu ami baay dellu ami sët dellu am na ay sëtaat Laasana jaajëf Cheikh Laasana jaajëf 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 yéen ñi nga àndal Cheikh Ndioba Diallo Lansar jóg leen taxaw
ku bëgg Cheikh Boubé kaay ku bëgg Cheikh Boubé kaay ku bëgg Cheikh Boubé kaay ku jaayu ren jaayu dewen ak ku jaayu ren jaayu dewen mani dukkal leen Cheikh bu jar na ko Cheikh Boubé kaay am na kër baay waaye am na kër yaay Cheikh Boubé kaay màgget sa yaay màgget sa yaay màgget joobay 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 sa yaay ma ko di joob sa maam Cheikh Boubé kaay am nga maam ñu naan maam Babou Diop sala sa mbokka Cheikh Boubé kaay waaw dégeen sa mbokka ana bajenu kura ana bajen deela sala sa mbokka dégeen sa mbokka ak Bakku Diop waa kër Cheikh Boubé kaay def leen nii seen loxo Cheikh Boubé kaay ci yaayam njaw ko dee déggeen Sala Njaay def leen ni ñu magal Cheikh Boubé kaay yow yaa bari ngor mbokku maam Nogay Diop waa Njoobeen jóg leen yëngu mbokku maam Nogay Diop waa Njoobeen jóg leen Sidi Lamine war naa mën a ne waa Njoobeen jóg leen yëngu mbokku maam Nogay Diop waa Njoobeen jóg leen Sidi Lamine mani Sidi Lamine Sidi Lamine ne leen Sidi Lamine Cheikh Sidi Lamine Cheikh Sidi Lamine war naa mën a ne yow la nu duppee borom étage ba Cheikh Boubé kaay defar na leen njaboot gaa ngi nii ci kër baayam am de nga pom lebar Sidi mi ci cale Abdourahmane nga jum ney mbarka teel a réer amoo morom dëgg la cay mbokk gi dafa yaatu ñi toog suma bàjjen lenk lanu li nu bokk ak Cheikh Boubé kaay la bokk ak ñoom la lay magi yaay ñu jox ko sama maam lalla magi maam Nogay ñu jox ko sama maam bu Diop mu am ca Pape Diop dellu am ca Cheikh Diop Njoobeen jaayu leen war naa mën a ne waa kër Cheikh Boubé kaay ku bëgg Cheikh bu loxo ku bëgg Cheikh bu Diop loxo ku sant Diop jógal yëngu a dëgg la waxati nga dëgg Cheikh bu ci dëgg nga dëgg ma dolli la beneen Cheikh Boubé kaay mageen mi ko jur moo bokk ak Marème Diop ñu jël Marème jox ko sama maam Abdou Diop waaw mani ñu jël Marème ngeen baal ma ñu jël Marème am ñaari doom Mbay Mbeng Nogay Mbeng ñu baal ma ñu jël Nogay Mbeng jox sama maam Abdou Diop mu am ca bàjjen Awa ana waa Bambilor ba tey amul foofu am ca bàjjen Marème Sidi ma nga pir li ma bokk ak Cheikh Boubé kaay loola waral mam Marème bi mu nekkee kër Cheikh Boubé kaay añ ba di fa dem reer ba di fa dem añ ba di fa dem Ablaye reer ba di fa dem
kii seede la sama mag la sama taawu maam kii mooy taawam Ablaye mi ngi jóge Bambilor Cheikh Boubekaay sa sëriña waaye sa ndijaay la ana waa kër Cheikh Boubekaay def leen ni am di mi ci pom sidi mi ci càlle Abdourahman nga jumle yaay mbarka teel a réer amoo morom cay waaw dégg nga di Abdou Khadir nee na Zeyna ci mbokk gi la xam nga lu koy dugal njaw ko dee déggen sala njaay fat ndaw ak bakku waaw Fat Ndaw ak Bakku bakkoo jur sa yaay mareem Zeyna war naa mën a ne bum dellu na boy boy Bekay Joob la nu naan bakku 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 soo xamul Bekay Joob moo jur bu Joob ñu naan ko bu seen te mooy sama moo jur mareem waaw ak ndey ak ñamu bokkal Zeyna ci mbokk gi la Abdou Khadir mbokkam la jël dëgg la jili bu la neexee jëlal te bu la neexee maye nga faf jël la neexee jëlal bu la neexee maye nga faf jël e ana waa kër Cheikh Boubekaay Abdou Khadir bu la neexee jëlal bu la neexee maye nga faf jël ay waay bu la neexee jëlal bu la neexee maye nga faf jël nuurun min an nuuri Diop barke yonent bi min nuurin li adnaan li ngewel la li adnaan li nga way sànq ngewel la yow bu la neexee mayel bu la neexee jëlal nga ba mu jël ay gaay ma ñëw way moo lay dugal fu ne way moo illa la illa la Muhammadu Rasulullah sama sang bangi fawa kabida ana sama reswa waaw ndax dafa seey ngir mbëggeel sama sang bange illa la illa la sama sang bangi bu ma yedd ci mbëggeel sama xol xar na waaw def naa ci sëriñ bi ma gëm sama sang bange illa la Muhammadu Rasulullah sama sang bangi ya sayda man duma bokkaale buur duma ab jaayil waaw waaye ki ma gis yéem na ma sama sang bange illa la Muhammadu Rasulullah sama sang bangi mbooloo mi sant naa yaa buy bu wér sant Cheikh Pape Diop waaw ñoom ñi ma jox aw turam sama sang bange illa la Muhammadu Rasulullah sama sang bangi jaaraama Cheikhina Cheikh Sidi Yaxya waaw yow mi ma tànnal turam sama sang bange illa la Muhammadu Rasulullah sama sang bangi fawa kabida ana sama reswa waaw ndax dafa seey ngir ma geel sama sang bange illa la ay waaw Cheikh Boy turam ta moo yor turu baayam waaw turu baay Muhammadu sama sang bange illa la ay waaw Cheikh
borom te moo yor turu maamam waaw waaw siru Baay Muhammadu sama sang banga ila la la ila la la ila la Muhammadu Rasulullah bu ma yedd ci mbëggeel sama xol xar naa waaw waaw def naa ci sëriñ bi ma gëm sama sang banga ila la la ila la ila la ay waay waaw waaw sama sang banga bu ma yedd ci mbëggeel sama xol xar naa waaw def waaw naa ci sëriñ bi ma gëm sama sang banga ila la la ila la ila la ay waay waaw waaw ay ana soppey borom Njaasaan yéen jóg leen taxaw ca kaw ku sopp borom Njaasaan yow jógal taxaw bu ma yedd ci mbëggeel sama xol xar na waaw waaw naa ci sëriñ bi ma gëm sama sang banga ila la la ila la ila la ay waay waaw waaw Cheikh bu Bekaay borom xaas dem na waaw waaw Abdou Khadir mooy sama am sama sang banga ila la la ila la ila la ay waay waaw waaw Cheikh bu Bekaay ne leen borom xaas dem na waaw waaw Abdou Khadir mooy sama am sama sang banga ila la la ila la ila la ay waay waaw waaw gën gaa dal luggu jaan suñu seex dem na waaw waaw Abdou Khadir mooy sama am sama sang banga ila la la ila la ila la loolu dëgg la ay waaw waaw lere xit lay lugge jaan suñu gor dem na waaw waaw Abdou Khadir mooy sama am sunu sang banga ila la la ila la ila la ay waay waaw waaw jam jamat na def na ca pon ma waaw waaw dangar wa wàcc na sama sang banga ila la la ila la loolu dëgg ay la waay waaw waaw jan jamat na def na ca pon ma waaw waaw dangar ja wàcc na sama sang banga ila la la ila la ay waay waaw waaw ku fi yor pon bul jige keroog jige am na waaw waaw Abdou Khadir mooy sama am sama sang banga ila la la ila la ay waay waaw waaw keroog dafa jël rek gënam jël lera xet wa waaw waaw def ko ci ndox jox mu naan sama sang banga ila la la ila la bay bu jërëjëf Cheikh bu Bekaay borom xaas dem na waaw Abdou Khadir mooy sama sang banga ila la la ila la Muhammadu Rasulullah Cheikh Papa Abdou nee leen xam-xam dem na waaw waaw Abdou Khadir mooy sa baay sama sang banga ila la la ila la Muhammadu Rasulullah Muhammadu bangi Cheikh Papa Abdou xam-xam dem na waaw waaw Abdou Khadir mooy sa baay sama sang banga ila la ay waay waaw waaw Muhammadu bangi la waaw Rasulullah sama sang banga umu ila la ay waay waaw waaw Muhammadu bangi umu ya ante Jóob caatu góor gaa ngi waaw waaw umu ya ante Jóob caatu góor gaa ngi jërëjëf Cheikh bu Bekaay sama sang banga ila la ila la jërëjëf umu ya
Anta Diop caatu góor gaa ngi waaw waaw jërëjëf Cheikh Boubé Kaay sama sang banga ilala la ilala ilala ay waay waaw waaw wala ko bande moya Anta Diop caatu góor gaa ngi waaw waaw jërëjëf Cheikh Boubé Kaay sama sang banga ilala la ilala ilala ay waay waaw waaw wala ko bande Ami Kunta Ami Kunta waaw Ami Kunta ay waay Ami Kunta Moustapha Issa Baye waaw Fatou Gueye sa yaay waaw Moustapha Issa Baye waaw Fatou Gueye sa yaay Cheikh Boy sa maam waaw Albourey sa maam Cheikh Boy sa maam Albourey sa maam Cheikh Boy sa maam Albourey sa maam sama wali sa néegu yaay di buur samay wali sa néegu yaay di buur Ami Kunta Moustapha Issa Baye Cheikh Boubé Kaay Cheikh Albé Kaay borom Yaasaan Cheikh Albé Kaay borom Yaasaan Ami yow doomi garmi nga yow gellawar nga gu fàqee ko ci garmi yu rëy lamboo ngor ak jom doonay jàmbaar yu kéema yow ëllu bayt nga say ndomboy ngëneel dafa rëy def la sëriñ fonk la yàlla ko santaane sa maama la geesu jox la ay garaat ak i may yonen ba ku mu geesu jox lay may yu kéema durun mi na duri maxdurin takassana fii durin ala duri yaa xutin wa marjaan Ami doonu ngay wali dooni xutbu dooni lamdaal nuurun ala nuuri min nuurin li aduna nuurun ala nuuri min nuurin li aduna nuurin ala nuuri min nuurin li aduna nuurun ala nuuri min nuurin li aduna Moussa Issa maam njol makka Muhammadun asraful axraabi wal ajami Muhammadun xayru man yamshi ala xedami ku Muhammadun sopp Seyduna Muhammad defal ni sa loxo bayu Faatu Bintu tax nu am tax nu xam tax nu man jërëjëf jërëjëf Njaay jërëjëf jërëjëf aywa ndeysaan jërëjëf soxna Fatou aywa jërëjëf Ami toogaay bi yàgg na tey mu bu naa ma Njaasaan kuntar dooma ilin sixide waaw waaw nunga sawa una Njaasaan yarondoma biir géej fa nga la bi xóot waaw waaw yaa njéeme ndooy xam na Seex Sidi Lamin boo doomaas ilin sixide sama jigéen sama xarit ndeysaan jërëjëf Seck wallaay yarondoma Sidi leeru na Baye Issa Seck xam na Cheikh Sidi Lamin kunta doomaas jërëjëf jërëjëf doy waaw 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 biir géej fa nga la bee xoot soxna Njéeme Ndooy xam na Sidi Lamin doomaas waaw waaw Sidi leer yaa nga jolli ca Njaasaan doonay doomaas waaw walaay naar bi maa la woo lépp lu may defati defal ma garanti
dooma Seex Siide doonu nga sama una jaasaan yaram dogal Sidi leeru na leer yaa nga jolli Njaasaan doonay bunamba kunta dooma Seex Siide doonu nga sama una jaasaan yaram dogal ala rasuli ba tediyete ñoo dar maami Xaadim Mbakke mi borom juma je bismillah ah def leen nii dar man koy daroon yonneen tediyete ñoo dar maami Xaadim Mbakke mi borom juma je yow sama am le xam na li raabe xayril muraaba waaw xadra ma qalbi bay daam electeda ana muridi law shukore bila kubur واخوانا سيرا منهم فداء يا تمامنا نالا جلالا نالا جمالا مي من تالا ربي سمايا malak maram ay saksa jomam jaara lépp xaju fi Xalifa enal alayla mbay mag ji da baax Sëriñ Babacar Si way ma daay loolu dëgg la min masaya Xalifa ne alhamdulillah haza Cheikh Raba xayrul wujudi la ala mala Xalifa enal alayla demi min masaya demi min masaya raba bila khalwat أسقموا على الختتاموا فيلا أيمنا ويمنا تبي بالمزايا ويمنا تبي بالمزايا بهمة أو بحال هذا تربية نعم المرابع مريب الحق أرنا حلوة إن القناين واو تبي بالمزايا ويمنا تبي بالمزايا فلا يماثلوا بحر لهم مدد صعيب الجود خاقا من زقايا حلوة إن المنايل تبي بالمزايا waaw تبي بالمزايا aca yéen ñi ci des ngeen baal ma